Kaliphone fen sal Kaliphone yaa ngi fen bàyyil di fen ñun bañuñu Macky Sall amuñu ak moom problème ñun transhumant wuñu on n'est pas des transhumants on a suivi Ousmane Sonko depuis le début et on est toujours là et on sera toujours là jusqu'à la fin ñun frustration indiwuñu ci Ousmane Sonko on suit sa feuille de route on suit son intelligence son humanisme am respect ci population am considérer sa jeunesse considérer la connaissance et le savoir de tout le monde ñun loolu lañu suivre ñun xeexuñu ak Macky Sall dem de loolu parti Macky Sall moo ko xam le parti au pouvoir ñoom ñoo ko xam transhumant fii amul transhumant de su ngeen yaakaaree ne da ngeen di tourner vos vestes pour retourner au Pastef vous vous mettez le doigt dans l'œil ou dans le truc là même ay yow transhumant ñun on n'est pas frustré